wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ñu ci teew yëpp ñu doon ndokkeel ci guddi gu tedd bi bis bu tedd bi fa yonent ci weeru Saar di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen fi teew te yëngatu ci wàllu média yëpp ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ñu teg nuyu bi ci loxol Sëriñ Abdul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo yor doon di ko saytu te dox suñu liggéey bi yéen loolu moo jëm ci yéen dañ koy booloo cantam baax ñu ko sëriñ bi waxee ci taxawaayam ak postéefam ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu dëpp loo ko ngir sëriñ bi rek moom xat-xat ak moom ko mën a fekk rek muy ci ñaar muy ci ñàkk a sawar muy ci dara loolu ci postéef xam na ne Sëriñ Tuubaa lay liggéey waaye sëriñ bi muy liggéey rek képp ku muy liggéey bu ne ñëw bu war na aw pare war naa doon faral yéen ñeneen ci ginnaaw te di ko jàppale yéen ñëpp itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu ñu fi teew ci wàllu média bi dina ko waxee woon yéen ñëpp di rafetlu liggéey bi ak jokkoo bi ngeen jokkoo kuréel bi saytu màggal bi ànd ak ñoom ba liggéey bi gën a rafet ndax wàllu information nit ko ñëpp xam ne mën naa defar lu bëree bëri mën naa yàq lu bëree bëri waaye lépp bu tegee ci dëgg ak maandu kenn ku ci daal di gis boppam ndax ki am xew-xew ñu war koo génne néew lu jaarul ci yoon ci xew-xew ba rek gis ko génne ndax loolu mooy doomu maandu waaye nag mën nay fexe ba bu fekkente ni génne information bi naan xel la ñu génne ko woon boobaa kon ki ne ci biir xew-xew bi ak ki ñëw ngir génne xew-xew bi ñoom ñëpp ku ci ne dana doxal liggéeyam ci maanu kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan suñu borom nangu leen liggéey bi ci bis bi nga xam ne bëgg ngeen ko fi teew ne ci biir dëkk yi lépp dara bu ko ci ëmb ku ne ci biir réew mi dara bu ko ci ëmb ku ne ci àdduna si yëpp dara bu ko ci ëmb ñaan suñu Tuubaa nangul leen jëf bu baax a baax leen sant leen gën a xam naa kàddu yi du gudd ndax tey moom damaa xaw a yore coono yu bëree bëri ci laaj ko ba léegi daanaka toog noppi bi mu xaw a sonn waaye di ndokkeel bu baax itam Sëriñ Xaadim Sylla ci xalaat bu rafet bu am ci téere bi nga xam ne bind la ko ba ko war a génn tey jii ñu ko ci ndokkeel bu baax di ko ci sonn di ko ci sant di ko ci teew ndax bind dafa am solo nit ki ñun nag dafa fonk bind dafa mel du seen kéetiir waaye rek lépp loo xam ne bindoo ko rek lu yàgg-yàgg day far wala mu mujj riwaaye di bëri wala mu mujj doo xam ne li ci dëgg li ci du dëgg waaye nag lépp loo xam ne bind nga ko mu am ay nas yu wóor a wóor ba ay doon tukki ba ay junni at dafa des kon xalaat bi ñu am ci fexe ba loolu nga xam ne gis nañ ko ci yoon yi ci yu am solo yu fexe ba bind ko loolu rafet na ko ñu ci solo ñu fi tam di nga xam ne lii tam ci yoon woowu rek ci lañ nekk ndax ci ay yu weesu ak jot dañu fexe ba génne lenn ci téere yi nga xam ne sëriñ bi taalif na ko wala ñu taalif ko génne ko ci moom ñu fexe ba génne ndax ñu bëgg njàngam Sëriñ Tuubaa ak ku dégginam bépp ko ne yaatu ci nit ñi ndax ku yàkkali ko rek ñëpp dañ ko sopp ko sopp ko ne sëñ lañu am nag àllaaxira boo ci nekk kon loolu itam parce que ci yéen ay jox ay jëf yu bëri yoo xam ne at yii yëpp ñu ko daal di faral parce que yéen ci kanam nag ñu doxal ci jéego yoo xam ne dañu gën a nosu ñu ko suñu donc xam ne lépp
loolu nekk léegi mën a jëriñ ñëpp kon daal ci tënk ci Serigne Cheikh Fall Mbaye moom itam ñu ngi koy ndokkeel ndax moom itam yow bi def na ci benn téere bu am solo ndax loolu itam mooy li ma doon fàttali léegi de ndax lu ne mooy yeneen ndax dañuy wax xam-xam moom fi nga juddoo ba fi ngay fàttu rek saa soo xëyee rek war ngay gën a yokk sa xam-xam ndax du doy donte wax wutitu mënul ay nit ñi ak xëy waaye nag sàkku xam-xam dafa jaadu war ci nit rawatina ñi nga xam ne dañuy door dugg àdduna xam ne bu baax ak bu bon loolu mën nañu soññ lool si ñu xam la xew gën wan leen bu baax fi ñu war a jaar wan leen li nga xam ne moom lañ war a moytu ak fi ñu war a yëngu kon moom itam tey bu mu tënk ñu bëgg ñu tam di ko jàng ci école ci mbiru sëriñ bi xalaat bu am solo la ndax Sénégal tubaab bi dañ see bàyyi ay aada yu doy waar yoo xam ne complexe rek lañ ko mën a tuddee ndax tey boo demee ci école yi dañuy jël baatu laïcité teg ko tax ba école yi dañ ca war a jàngale sax ci mbirum lépp ci moom bi doo ci xam dara mën ngaa jàng ba jeexal te ñoom lay jàngal ay misaal la ñu doon yoo xam ne doo leen xam sax wala doo xam fu dëkk wala seen ngëm-ngëm ak seen ngëm-ngëm dëppwut waaye loolu lépp itam nag lu mat a bàyyi xel la fexe ba ñi nga xam ne ñooy ay doom ñu jàngal leen seen tubaab jàngal leen may ñëpp ay xam seen histoire xam dëgg-dëgg li fi nekk xam dëgg-dëgg seen dëgg mooy tax itam ñu nga xam fa war a jëm kon loolu itam ñu ci sonn ñëpp ci sonn ñi nga xam ne ñu ay téere yu ko tarif ndax seen tubaab ku bëggoon xam-xam bañoon na ko ba kenn du masa sënti bu ne def na ko fa barab yoo xam ne barab xam-xam la dafa dara nit ki xam-xam ñaan na ko ci dëkkam bu tedd bi itam wax ne wa ja'alhu da'ban maskana